أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ba mu jàppee ca mbiccal kaaba ga ca ajam ba moom Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu ñaan na fa ñetti mbir: barab bu mu tabax mu nekk néegu yàlla mu fay jaamu suñu borom di fa sikkar di fa tudd yàlla. ñaanoon na tam ak jàngukaay foo xam ni barab lay doon bu muy tasaaree xam-xam di fa jubbanti nit ñi di leen jàngal xam-xam. له فيها بالغدو والآصال. Cheikh El Hadji Malick yal nañ ko yàlla fayal. ku wax jàkka wax daara, ku wax jumaa wax daara. Seydina Mohamed ne woon na sallallahu alayhi wa sallam al madaris qabla al masajid, bala ngay tabax jàkka na nga tabax ku fa dem ba noppi. Cheikh El Hadji Malick nag fondation mooy lii ngeen fekkee tabarakallahu te mooy daara. fii mooy daara Cheikh El Hadji Malick, fii mooy zawiya Cheikh El Hadji Malick. ñaanoon na tam barab boo xam ni daf fay bay ngir tuur ñaqam. ci la ñibbisee Ndar nag def fa diir doog a dem Tiwaawan. dem bu njëkk loolu mi ngi tombe atu 1897 radiyallahu anhu. maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu bi mu ñëwee xam na ne ay mbokki jullit ñoo fi nekk te ay jullit fu ñu dajee dañuy soxla barab boo xam ne dañ fay war a dajee di jaamu yàlla. te sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee Makka ñëw Madina li mu njëkk a def mooy tabax jàkk tabax jumaa. loolu moo tax bi mu demee ba installé ak mbokk yu baax yi mu ko seqaloon te ñu nekk fii ci biir Tiwaawan di ay kilifa di ay boroomi xam-xam di ay nawle mu waxtaan ak ñoom ne leen daal suñu itte yëpp moo di nañ fexe ba tabax jumaa joo xam ne su àjjuma jotee danañ fi tasee ñun ñëpp di jox yàlla li mu moom. ba 1903 ci la déposé am autorisation ñu may ko ak kilifa yi ñu tàmbuli liggéey bi mooy jumaa ji nga xam ne bii moo nekk ci suñu ginnaaw ngeen di gis tiwil yi mu tabax ko ak mbokk yi mu ko seqaloon ba 1904 ci la yàlla def ñu inauguré ko. jumaa jooju nag bi mu demee ba sëriñ Babacar Sy ñëw radiyallahu taala anhu am na lu mu ci yokkaat ak Cheikh El Hadji Mansour. bi Cheikh El Hadji Abdoul Aziz ñëwee radiyallahu taala anhu ne ku yokkul yaa ngi wàññi. Tiwaawan gën na yaatu, gan yaa ngi gën di ñëw, mbokki jullit yaa ngi gën di ñëw. war nañoo taxawal jumaa joo xam ne bii dana gën a tolloog dimension dëkk bi. ci la ñu nag jële initiative ne nañu teg pose premier pierre pour yokk jumaa ji. Seydou Bakar ne mi ngi yëkkati kaddu nag goo xam ni kii fi jóge léegi di Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo ak Cheikh El Hadji Mouhamadou Mansour mii toog ak Serigne Babacar Moulay Abdou Aziz mii toog ak ñoom seeni rak ñoo ko sant ni naa ko jotal nit ñi ndax lu ñépp bokk la. yëfu yàlla du tardé, dafa am fu ko yàlla soxlaa mu di affaire jumaa Tiwaawan ji. appel bi nga xamante ni nag moom la xalif général di def dafay mel ni luy awu appel bi nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala joxe. appel bu njëkk bi yàlla daf ni buñ leen wooyee ci leen di dundal ngeen dem wuy ji. or lan mooy dundal doomu aadama yi, waxuma lan mooy dundal jëmmi doomu aadama yi, mais lan mooy dundal doomu aadama yi moom mooy seen roox bi leen di dundal jaamu yàlla moo koy dundal. jaamu yàlla googu leen li koy symboliser moom mooy jumaa yi. jumaa yooyu ne yàlla dafa woote waat ni bu ñu leen woowee ci waxtu juma na ngeen dem wuyu ji. kon ku woote jëmale ko ci juma, jëmale ko ci nit ñi jëm ci li leen di dundal ci wàllu luy dundal seen rox, woote boobu nga woote du sa woote bopp, mais dafa mel ni luy awu woote yàlla ba pare yaatal ko. c'est un écho à l'appel d'Allah subhanahu wa ta'ala. suñu baay
Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg te wér nammee yeggali liggéey bi nga xam ne moom la ay baayam ak tàmbali woon bi ñu laajee suñu xalaat dañ ko ne li ñu war a jëkk def mooy seet dëgëraayu bâtiment bi parce que bâtiment la boo xam ne toog na ñeent fukki at ak ñaar mënoo xëy rek dal ci am na ay pexe ki jumtukaay yoo xam ne war nañ ko def pour lenn lu nekk ñu xam ko. bi ñu ñëwee di toj dafa ñu ne toj du tabax li ma la ko mën waxee moo tax ni nga gisee chantier bi dama koy répéter souvent dañuy toj dañuy tabax dañuy xalaat yëpp en même temps ci ndigal looloo ñu indi fi ñu toll nii ñoo xam it objectif boo xam ne bëgg nañ ko respecter. ba pare itam ñu xalaat léegi nii ci defar bâtiment boo xam ne bu méngoog jamono la tout en respectant ñu fexe daal tënku ci li nga xam ne moom la fi mag yi tracé woon bàyyi ñu bañ koo jël rek sànni daal ne ñun am nañuy pexe yu bees am nañ gis-gis yu bees am nañ xalaat yu bees ñu def ko. looloo waral ci biir liggéey bi mu am ci yoo xam ne dañ ko waroon a dindi parce que am na ay fer yoo xam ne yu yàqu la woon am na ci amoon na ci ay yàqu-yàqu xam ne dafa yàgg ñu war koo defaraat te itam am na place yu bërëb yoo xam ne comme fi ñu jagleeloon jigéen ñi bi ñu ko xoolee dafa tuuti moo taxoon il faut que ñu jox leen espace bu gën a yaatu looloo indi liggéey bi ñu nekk nii ci terrain bi ñu nekk nii nga xam ne liggéey bi léegi partie yu bale la dafa am jumaa bu mag bi nga xam ne moom la suñu turandoo rëddoon moom ci boppam ci tànku boppam la ko rëddoon mooy jumaa ji fa mu yemoon ba mu koy rëdd ñu yemale ko fa bañ cee yokk centimètre mais nag ñu daal ne léegi jàpp nañ ne léegi fii mbir yi toll ci adduna bi war nañ mën a def dal yoo xam ne plan mu gën a kawe la ñu yokk dal bi utal jigéen ñi jumaa bu gën a yaatu ba pare nag li nga xam ne parce que jumaa bu njëkk ba dafa amoon mezzanine dafa amoon ñaari étage maanaam ñu dindi benn étage bi pour mu gën a siggi léegi nag la ñu génnee foofu ñu defaraat feneen foo xam ne nit ñi dinañ fa mën a nekk looloo waral léegi ñu am salle de prière principale bi moo nekk ci gannaaw nii ak arche yi li ngeen di gis nii mooy li ñu fi defaroon depuis 1978 fa lañ ko bàyyi fii ñu nekk nii mooy li nga xam ne mooy jumaawu jigéen ñi moom liñ ci yokk nga xam ne léegi lii nii dafa war a ñëw sës ci moom fële ñuy nit ñi nekk di kule foofu mooy li nga xam ne dañ ko yokk ci jumaa ji. capacité bi ci biir laa wax te boolewuñ ci galerie yi circulation yi lu jëm ci 15000 jëm 16000 personnes mën nañ ci nekk mooy li nga xam ne c'est couvert wuute na ak 12000 mètres carrés yi nga xam ne mooy esplanade bi mais esplanade bi aussi deuxième projet daf ci am boo xam ne dafa am ay parasol comme yu nekk Médine yoo xam ne yooyu yëpp ça va couvrir donc entre 15000 yi ma la wax 15000 personnes boo ko yóbboo fële ci esplanade bi dina ëpp presque 20000 personnes waaw donc le total daal soriwul doubler 15000 personnes yi nga xam ne ñoom nekk ci biir. lii doon nag jumaa Seydi Hadj Malick moom la ñuy tàmbali nii moom dañ ko bëgg ëmb ba pare tegal ko coupole ba pare li ci biir jumaa ji nga xam ne suñu maam a ko fi defaroon ñu bàyyi ko parce que ñii ñëw ëllëg mën a gis ni mu ko defaroon ak ni mu meloon ñu bañ cee laal dara dinañu fexe noo xamee ne nii dinañ ko gën a ñoŋal mais duñ ci soppi dara duñ ci dindi brique delluwaat brique luñ ci dindi rek dañ koy na mu meloon lañ ko fay delluwaat bu ñu teggee tuile dinañ fexe ba tegaat fa tuile ba. fi ma taxaw ni ligne bi ngay gis nii mooy direction xibla bi mooy axe mosquée bi moo ñëw ba nii li ngeen di gis fii ci kaw mooy fii mezzanine bi newoon mu suufe nekk 6 mètres fii ci biir mooy coupole bu mag bi du centre jumaa ji mais moo nekk ci kanam parce que li nekk ci kaw mooy bâtiment yi ci nekk ak minaret bi mooy deuxième coupole bi nga xam ne moom lañ fi fekke woon ñu toj ko aussi defaraat ko côté bële li ngeen koy gis mooy bu jigéen ñi moom it am na yeneen ñaaru coupole ñu yegg si juste ci axe bi coupole bi nekk ci kaw jumaaw Seydi Hadj Malick ñu dellu si li ñu yokkoon ci jumaawu góor yi nga xam ne moo newoon ci place su mezzanine bi mu nekk benn coupole fii bi ñu kuule nii ba pare ak beneen bi ñu kuulee nga ne ak bi ñu war a kuule nii
ñu continuer na le am beneen minaret bi. li neex a gis fii mooy lii yëpp dañ ko war a rattaché mu ñëw ci beneen jumaa ji bi nga xam ne moom lañ fi fekk lii mooy partie bi ñuy yokk ci jumaawu góor bi moo commencé ne le ñëw ba yegg si fii daal yi ngeen di gis ni mooy daalu 14 mètres yi nga xam ne coulé nañu une bonne partie avec les poteaux qui sont des poteaux de 80 parfois tout ça avec le dallage qui est déjà fait bi nga xam ne def nañ ko. bu ñu jaaree nii ma wan leen coupole bi donc li ngeen di gis fi mooy coupole bi nga xam ne moom la ñu dessiné buñ ko dessiné ba pare moom la ñu commencé coupole yu toll nii et à 14 mètres am nañ ci ñeent am na bii am na beneen bu nekk ci jumaawu góor ñi ñu yokk muy ñaar ak ñaar yi nekk ci côté jumaawu jigéen ñi ñu yokk li ci des nag ngeen gis fële mooy place su minaret bi nga xam ne moom la ñuy def ak esplanade bi commencé ñëw nii. galerie bi nga xam ne mooy galerie mosquée bi moom la ñu reprendre déjà ngeen gis ko nii avec ay consoles donc mosquée baa ngi ci biir on a une galerie d'une largeur de 6 mètres à peu près. li ngeen gis fii mooy marché yi ñuy duggee. mais li ñu leen ko wane aussi pour handicapé ak yi am fauteuil roulant sax mooy rampe d'accès yi nga gisee même su fekkee ne 4 marches moo fi nekk rampe d'accès yi nii lay demee. mosquée Sidi Hadj Malick commencé nañu poteau yi nga xam ne au total diamètre li koy wóor c'est à peu près 30 mètres fii la jumaawu partie bi ñuy jagleel jigéen ñi. moo jóge ci poto ba ñëw nii tourné continuer moom la ñuy def daal bi nii bu ñu paree coulage bi aussi c'est autour de 14 mètres comme ni ngeen ko gisee fii. jumaa ji lépp dañ koy climatiser dañ fiy def ñetti centrale de climatisation yoo xam ne jumaa ji yëpp la ñuy climatiser ba toilettes yi dañ koy climatiser toilettes yi dañ koy enterrer d'abord moo ëpp sutura waaw nit ñi di moo ëpp sutura ensuite boo ko enterrer da ngay récupérer espace. fa toilette yi nekk ci kaw nit mën na faa ne donc looloo tax toilette yi dañ koy suul ci angle ba fële lay ne dañ koy suul pare nañ plan yi foofu ñu gas noonu boo leen bi ngeen di dugg foofu ñu gas foofu la ñuy def toilette yi mu am partie boo xam ne lii nii jigéen ñi seen toilette lay jege góor ñi seen toilette du ñu daje fenn ni ñu organiser circulation yi ci jumaa ji duñ daje fenn jigéen ñi ak góor ñi du ñu daje bu ñu toogee fii di julli góor ñi du ñu gis jigéen ñi jigéen ñi du ñu gis góor ñi itam. doo duggee ci biir jumaa ji li ngay jëkk daj dafa suufe woon torop kilifa gi nañu dafa bëgg dañ koy wax mu siggi mu dolli si it wax ñu ne suuf si daal bi dafa xawoon a suufe par rapport ak li nekk ci biti li ko waral mooy jumaa ji moo fi jiitu tali yi bi ñu tabaxee tali yi nag mu jóg jumaa yi gën a suufe mu indi problème mu sax ndox bu ciy dugg canalisation aspiration centralisée bi ñu doon wax ci kaw dallage yi ngeen gis ni lay nekk donc distance bi nga xam ne moom la ñu gis léegi ci côté jumaawu jigéen ñi ba fële mooy salle de conférence bi fi nekk ak li ko commencé fii bi ñëw yëpp mooy esplanade bi mooy wër continuer li yëpp ci esplanade bi la bokk léegi ñu war a wax tuuti ci li ma leen doon wax sànq boo yëgsee fii ci minaret bi voilà li ko waroon yëpp te nga xam ne dañu waxoon dindi nañ ko mooy escalier ko wër mais noyau central bi nga xam ne béton la de 60 moom moo nekk na la ci kaw si la ñuy rattaché waat escalier yi ak finition bi ànd ak moom ba ci kaw doom bi koy finir door a ñëw ni jumaa ji tëggoo dafa mel ni nga boo yegsee fii ni ngay gisee ci biir jumaa ji noonu ngay gisee bâtiment wu Sidi Hadj Malick exactement même su fekkee ne couvrir nañ ko perception bi ni nga koy gisee ci biir moom moo koy gis ak tuilam nii parce que amul dara lu leen séparé ci partie bi nekk ci kaw. am na lu ñuy wax tourisme local am na ñu bari ñu fiy ñëw xëy na ni feebar bi demee ci dëkk bi moo tax mais naka jekk da daan am ñoo xam ne dañuy ñëw di ziar et cetera et cetera maintenant nag looloo tax ñu bëgg lii nii bu ñu paree ñu jublu ci li nga xam ne dina permettre mu nekk ñu def li ñuy wax un tourisme
religieux ou tourisme culturel am na nag ay bërëb waxtaan ñu ngi ciy waxtaan ak kilifa yi ngànk dëkk bi loo xam ne lii war nañ ko def benn bi li ci ëpp solo mooy jumaa ji ak esplanade bi aménagement extérieur bi maanaam esplanade bi ak li nekk ci ginnaaw jumaa ji sax loolu yëpp bokk na ci xalaat bi mais dañ ne woon nañ ko def par étape. parce que objectif mooy lu fi mag ñi bàyyi woon duñ ci modifier dara dañ koy def intégralement ak luñ ci mën a yokk ci étendue ak lu jamono laaj tey fii ñu nekk xam nañ fu ñu jëm ku ñëw si jumaa ji xam nañ ñu ngi avancé lool xam nañ suñu planning te incha allah rabbi suñu ko yàlla mayee duñu taxaw. dañu articuler projet bi ci juróomi composante bi ci jëkk mooy édification mosquée bi mooy bi ñuy wax ni donc deuxième composante bi mooy aménagement wu esplanade boobu ngay wax muy plus de 16 000 mètres carrés plus d'un hectare et demi ñu war ko aménager war ko couvrir ak des parasols mécaniques yoo xamante ni architecte bi def parasol yi nekk Médine moo koy def ci même standard yi. troisième composante bi moo ñu fexe ba li ñuy def tamit inscrire sur des normes de durabilité et des normes environnementales ci loolu tamit ci la ñu xalaatee créer les conditions d'une autonomie du projet de l'esplanade des mosquées et du cœur de ville pratiquement de Tivaouane ñu créer une autonomie énergétique de cet ensemble mais aussi une autonomie en ressources hydriques donc ndox ak courant wax dëgg neex yàlla ñu am ko sur des bases yu ñu autonome ba pare nag mu nekk ak énergie bu propre ñu prévoir fa énergie solaire. Quatrième composante bi mooy loolu yëpp ñu takk ñu inscrire ko ci dans l'ensemble environnemental du plan d'urbanisation de Tivaouane mooy ñu articuler projet bi du point de vue de l'assainissement de la voirie ak li ko wër yëpp ñu articuler ko nag ci plan d'urbanisation yi nga xamante ni nag loolu autorité yi moom dëkk bi ak autorités yi doxal Tivaouane loolu la ñu bëgg dëppalee Tivaouane ak bëgg-bëggu sëriñ bi ci mujj composante bi ci mujj muy juróomeel bi mooy ñu fexe tamit nag bu loolu yëpp paree ñu am benn modèle économique d'entretien de l'ouvrage. Budget bu sincère bi ñu ko def ça tourne autour entre 13 et 15 milliards moom la ñu war a am. et wax dëgg neex yàlla pas-pasu taalibe yi ba fi mu toll nii am na jéego yu mu ci des mais des na nag. dara xëyul sotti wala fi dañ naan ndar xëyul sotti ci benn fan su xalifa bi wootee pour que ñu ñëw indi suñu jëmm ak li nu yàlla may delloo ko borom bi subhanahu wa taala du pour une bonne fois pour toutes mu jeex gis nga yàlla nga xam ne mën na lépp. dañu naan moom mooy borom kun fayakun innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun mais yàlla musul wax kun immédiatement yëf yi am yàlla dafay wax kun dawal processus bi dafa bind asamaan ak suuf ci juróom benni fan du soit rek asamaan soit daal di nekk ni soit rek suuf soit daal di nekk dafa bind asamaan ak suuf ci juróom benni fan donc am na un processus une planification. dañu war a monter en puissance ci at mii ñu jëm ci mobilisation ressources yooyu dara waratul taxaw fexe nañu ba ci li ñuy def projet bi ñu dépouiller ci corbeille de collecte bi taalibe yi yor ñu génne ci toutes les charges connexes frais d'agence fonctionnement wu jamaatu nuur communication yi nga xam ne jëmul directement ci tabax jumaa ji donc taalibe bu jotal yéeneem du dem fenn lu dul ci béton xeer lu jëm ci tabax jumaa ji leneen lu jëm ci ay frais connexes donc on a une stratégie derrière pour lu koy jël en charge sans mu laal corbeille de collecte taalibe yi nga xam ne mooy këru
ressources yi dem ci kii bi war a nekk lu barkeel dem ci liggéey bi. ñu jàng économie yëpp xam nañ ne réaliser infrastructure dafay créer emploi. jàkka ji entreprise bi koy réaliser entreprise sénégalaise la boo demee ci chantier bi ay ouvriers majorité bi ñu dëkk Tivaouane ñoo fa nekk. Et là dans cette phase active bi ñu nekk nii techniciens yi dinañ leen ko wax nous sommes à 250 ouvriers actuellement sur le chantier avec une montée en charge prévue dans 1 ou 2 semaines. À plus de 400 ouvriers sur le chantier ak benn système 3x8 xam ne dañuy liggéey guddeeg bëccëg loolu yëpp nag liggéey la pour xale Tivaouane sans compter nag li ñuy wax ci transfert de compétences yi formation bi ñu leen defal pour les nouveaux métiers d'entretien ci ouvrage boobu bu ñu paree wëlbatiku di fa liggéey. am moo gën a yomb téye loolu mooy le lekk li ñu la jox li nga am. noo koy téye ñu bari donn nañu mbir te téyewuñu ko donc ci téye googu la je pense que ci la ñu war a mën a dégge woote bi Serigne Babacar Sy Mansour yal na ko yàlla yokk wér ak gudd fan woote bi mu woote. bi ko sunu maam Abdoul Aziz yëkkatee liggéeyu jumaa ji bari na ci ay bonne volonté yoo xam dañoo taxawoon pour coobarewu pour jël liggéeyu jumaa ji en charge lépp clé en main mën nañ ci tudd ku mel ni rahmatullahi alayhi Alaaji Jili Mbay ku mel ni buuru Marak waaye góor gi ci bëgg yoom yaatalam mu ni su sañoon liggéeyu yàlla la képp kuy jaamu yàlla da ciy dugal loxoom. maam Cheikh El Hadj Malick bi ñuy tabax Zawiya Ndar daf ne bañu ma ba jigéen foq mu sóoram jox ma ko man Malick ma jaay ko def ko ci néegu yàlla bi. nit dana am xalaatam na ko ci dugal nit am xam-xamam na ko ci dugal nit am dooleem na ko ci dugal nit am alalam na ko ci dugal. yàlla xeebul yéemul ki def lu bari yàlla kontaan na ki def lu tuuti yàlla kontaan na ki amul te yéene sax yàlla dina ko fay incha allah. yow mi dëkk Sénégal li tax ma wax Sénégal mooy sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh ku dul jullit tuddi na ko tur jumaa ji it ku dul jullit dugal na ci loxoom. woote bii day woote boo xam dañuy bëgg ku ne defaat ci ndax loo xam ni bu àggee di fierté àddina bépp taalibe ak bépp jullit lu ca waay def da nga ko war a xeeb. dañoo bëgg ñépp def ci seen loxo kenn ku ci ne miraasal sa bopp def ko ci. jumaa ji nag moom lu faa yow lu ci waay defee sa bopp la nun di amul ko ab yegg rek caabi yi ñun daal caabi yi la ci caabi yi lañ laaj la ñuy laaj moom lay joxe wax naa ko sëñ Baye Sy Mansour keroog ba njëkkee toog ca kër Makhtar Cissé booba juróom-ñaari dina joxuma juróom-benn man ko jumaa ji man at naa ci sama kër samay kër yu ma am ma jaay def ko ci. allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasr al-aqdaqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun الحاج مالك لنا وهو على سيرة المختار ثم مزايا أهل بيت الهدى بشرى لحبه وصلي يا إلهي وجزينا أبدا عنا محمد
دار الغنى وكذا الغنى وكذا المنى دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون. asalaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci ndigalul sëriñ Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes jamaatu nuur al sunniya kuréel gi mu dénk liggéeyu jumaay Tiwaawan moo yëgal jullit yi yoon wi ngay jaar ba jotal sa yéene ci liggéeyu jumaa Tiwaawan boo dee client Orange Money da ngay def dièse 144 dièse 613 dièse code bi di 38 14 07 wala nga def dièse 144 dièse 5 étoile 412 691 dièse bu fekkee da nga nekk ci Expresso e-money da ngay def étoile 444 étoile 31 étoile def 11 defaat 11 def 77 def dièse bu fekkee da nga nekk ci Free Money nga def dièse 150 étoile 4 étoile 6 étoile 47 70 dièse boo dee client Wave la defal application bi wala nga def transfert ci numéro bii 78 461 50 50 bu nekkee client Wizall Money compte bi mooy 78 461 50 50 wala ci numéro collecte bi nga xam ni mooy 15 050 bu dee da nga bëgg a def chèque donc koy def ci turu Jamaatu Nuur al Sunniya ci compte bi nekk banque islamique numéro compte bi mooy SN 079 34 101 25 11 24 02 50 01 48 boo nekkee ci diaspora bi am na compte BHS numéro bi mooy SN 039 010 01 06 45 98 79 08 00 38 bu dee da ngay am carte bancaire mën nga koo def ci plateforme bii ci internet bi www.grandemosquetivaouane.com mbokk yi jullit yi rawatina ak taalibe yi yoon wi ngay jaar pour jotal sa yéene ngi noonu boo ko defee dina egsi ku ci bëgg yeneen leeral da ngay woote ci numéro téléphone yii ma lay wax 33 876 49 87 78 461 50 50 kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yoon waa ngi noonu wóor na yomb na te leer na salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. إلهي يا إلهي يا إلهي